asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Sénégal waa penc mi ñu ngi leen di nuyu baax leen siyaare fas indi ak laabire goo xam ne maa ngi ko jëmee ci way dencante yi waaye nag wàll gi ci ëpp moom dama koy féetale ci jigéen ñi ndax man samay nattukaay am na ci lu bari loo xam ne góor ñi taluñu ko waaye jigéen ñi daal gis naa ne ñoom tal nañ ko te nag xawma kan ma waxoon ni sëy bànneex la waaye juum na lool sëy du bànneex waaye responsabilité la te dama gis aw jigéen di jéem a jàngale biir néeg ak kawlal nga xam ne léegi daanaka seen métier ñoom ñoo occupé plateau yi nga xam ne mooy TV en ligne yi léeg-léeg nag ñu ut góor gu feddi géew góor gu sew mu ñëw fa di dugg ci seen biir di wax àddina bi nit ñëpp bokkuñu mooy kenn mënta bind benn article mu daj àddina bi yëpp am na ñoo xam ci ni ñu mel ci ñam noonu lañ mel ci wàllu wétaliku yi teewulee na nelaw daal am na ci nag ñoo xam ne ci ñàkk a yar seen bakkan ci lekk ak ñàkk a yar seen bakkan ci wàllu wétaliku moo tax bàyyi ma sax mën na noo ànd ak moom ci wàllu wétal jigéen wàllu bànneex moom lenn rek moo ko ci mën a doy mooy mu yar boppam su xasee ba yàqu ci rek yàqu na islam nag bawul dara am na xeetu jàngale yu rafet yu mu jàngale lépp ba ci wàllu wétaliku am na nu mu ko jàngalee nu rafet te Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu téeréem boobu dina ju xadaal xaaj boo ci demee bokkoon na ci li muy wattandikuloo jaxasoo gu bari léegi nag nit ñi jaral na leen dañuy jël lu bari di ko def ci alal ci xaalis lu bari di ko def ci wàllu wétaliku ay xeeti xabtaloog xeeti rakkaajoog xeetu yu kenn xamut xeetu tokkor jomm waaye loolu mën naa am doon ko woon jar nag su dee ndax képp koo xam si daal day xëy di jàngalee biir néeg moom amulub liggéey nag ndax loolu moom nature la ci doomu aadama bi nii lekk ak naan mel la mel képp koo xam ne dem na ba toll ca rek dana yëg ni luñ bindaaleeg moom la te kenn ku ci nekk amul fun fi wax kenn ni ko lii mooy dayo bi waaye kenn ku nekk na nga ko defee na nga ko mane rek wàccoo nga nee nañ suñu borom bi mu bindee bànneex da koo def muy téeméer mu jël benn bi jox góor juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp mu jox ko jigéen waaye wadde ko kersa googu nag lañ bëgg a xotti ci jigéen ñi ba nga gis léegi moom Sénégal téere boobu ñu naan ñu askanale sëñ bi muy axiru zaman la ca nekk yëpp te mën nañ ko jàppee waxi sëñ bi moom ndax lépp digleeg tere la waaye waxoon na bokk na ci mandarga yi ne xamee tukkiteel jamono mooy néew kersa gi ci jigéen ñi ak néew kersa gi ci gone yi wa xillatul xayaa yi fi nisyaani fi niswaani wa xillatul xayaa yi fi sibyaani waaye jigéen ku xam ni ko yàlla bindee ci kersa mu mën a taxaw ci télé bi di wax ak di def yenn xeet gis naa dëkk ñag yi am na ci yoo xam si àgg nañ ci plateau yooyu ci boobu dañuy indi góor indi jigéen ñu tëdd ak di def ay xeetu neen dañuy positionné wu ngir di ko jàngale xam nga loolu mala yi sax defatuñ ko mooy doomu aadama digganteem ak mala ab yar dong la laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim waaye summa radadnaahu asfala saafiliin wa nafsa wa ma sawwaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha nit ki faaw mu yar boppam fexe bakkan bi mu sellal ko te bañ a topp fujur gi na topp taqwa gi fa alhamaha fujuraha na maytu fujur googu wa taqwaha na topp taqwa gi ndax su boobaa la ñuy wax ne qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha wàllu biir néeg jërta jàngale jërta def alal ju bari su dee nit ki li ëpp ci nit ñi fowuñu tàbbiwuñ ci leen la tere mën na noo dund ba faatu te duñ soxlawoo garab gu nii naan wala garab gu leen di sawarloo wala yooyu waaye nag nit ki doo dem tàbbi ci lu naqari yàlla sunu borom dafa yor karawaas goo xam si sawta azab la ko tuddee dana koy faral di limbaar ak firij koo xam ni téyewul tànkam caag mooy loolu nag kenn mënu koo dindi xeetu piqûre yi ñuy wax ak xeetu tokkor jomm yeeg xeetu lu ne loolu aajowu ko yàlla xam na ne aajowu ko
ab yar rek moo mën a doy doomu aadama sëñ bi nag téere boobu waxoon na ci naxju xadaxaat ñi wa man yualliq bi taami himma wal farja fa huwa al jaamiul mazimma képp koo xam ne àddinaam yëpp da ko acc ci lekk ak sëy am payam daal biir bi ak pay mi kooku nee ko mbooleem lu xas mbooleem luy musiba boole na ko xasbuka minha ma yuqimu sulba taqawiyan li kay tuti rabba aw ñam moom loo dëgërloo saa booy lekk ba sa xel dem ci ni suur nga rek beneen tibb boo ci dolli rek bëgg nga àddina yàq sax lay doon bu dee ci biir néeg itam noonu boo ci ajee sa yitte rek mu sonal la waaw loolu jaru ko woon kon yéen jigéen ñoon di ko jàngale neen xam ne dañoo nekk ci société boo xam ne dañoo am kersa te sunu doom yi tamit dañoo am ay TikTok am ay WhatsApp ndax jamono ko toll foofu waaye jàkkaarloo ceeg magum jëm mu taxaw di waxtaanee biir néeg di wax yu ne àgg ci misaal ay zakara góor ñu yor ko misaal di def ak dof-dof loo ngi bëgg a ñëw nag goo xam ne buñ ko bàyyee du ci gën te sëy bu bari moom ak yooyu nañ xam ni am jëlee nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne juróom yi tax nit wéré di sëy bu bari ca la bokk am na fokk Sëñ Tuubaa way ni faidatun qul jumlatal adwa'i tawalladat min sittatil ashya'i taksirukal manama fi nahaari taxliluhu fi leyli la tumaari taksirukal jimaaha xabsul bawli wa surbakal miyaaha jawfal leyli idxaaluka taama bi taami saaka kalaamu sayidul anaami sëñ bi nee na juróom benn yi tax nit wéradi ñoo ngi nii mooy bari nelaw yu bëccëg ak néew nelaw yu guddi bari looy booloo mooy bari looy sëy yéen ñi xamul looy def rapport ak téye am tuur ndox mooy safa tuur ndox di ko téye am na ñoo xam ne guddi day jot ñu tàyyee la jug rek dem tuur ndox te yëg nañ ne saf nañoo tuur ndox ba suba jot loolu bokk na ci liy war a wéradi bi ci des mooy lekk ga reesul nga lekkaat ak naan ndoxu guddi xaaju guddi nga jug di naan ndox yooyu Sëñ Tuubaa ko wax kon ñoom jàngale nañ éducation yëpp ñuy wax ba ci éducation bii ñuy tuddee ñoom nangam yel see nangam bu ma caa jaal loolu islam ko gën a rafet la nu ko jàngale te dara jiitu ca lu dul yar sa bopp ak doylo ndax fi mu toll nit ki moom kenn mënta fi mu toll dañoo wax ni la ku la wax ni la lan moo neex nee na loo wax rek loo ko tontu rek daanu nga ndax loo ni moo neex rek am na ku ko bëggul waaye danga naan lu neex rek a neex waaye kon kenn mënta jàngale ab sëy ba tax ñëpp mokkal ko am na ñoo xam si yenn ci jigéen ñoo xam si képp ku defeek ñoom nen ñu jàpp ni sax wéroo ñu jàpp ni dangaa def ngay gis sax jigéen ñoo xam si dañu faral di naqar lool di wax ni seeni borom kër daanaka nawloowul leen ci wàllu ànd daanaka buñ leen di wéttali day mel ne maanaam daal ñoom day ñàkk yar bi mooy ëpp daal te nit bu toppee bànneex di topp bànneex day dem ba nga xam ni nit sax dootu ko mën a wéttali maanaam day mel ne ku dof ci kii bi am na jigéen ñoo xam si yàq nañ seen bopp yàq bu tolloog mu wut yam seeni borom yi kër te loolu ñàkk yar rek moo leen ko yóbbee waaye bu doon yem nañ fan war a yem rek loolu du am kon nag jéggi dayoo gi ëpp na waaw wa innaka mahma tuati ba tey siñ bee ko wax ci biir nax ju wa innaka mahma tuati batnaka su'lahu wa farjaka naala muntaha dhambi ajmaha bu dee sam fay lu mu laaj nga jox ko sa biir bi lu mu laaj nga jox ko si mu nee na mbooleem luy aw xas boole nga ko mbooleem luy musiba boole nga ko kon réew mi na nit ñi génn di wax di contre carré ñi nga xam ne dañuy génn di yàq kenn ku ne toogal sa néeg nga sëy na ngay sëy te bañ fay génn di jàngal kenn bari waa na koo xam si mu ngi nekk ci télé yooyu di bari wax te am na jigéen ñu ko dàqa jommale fuuf ñu ngi ni teg kenn ku nekk daal xamal ni ngay def ba yow ba man di wétali ki la yàlla booleel yiwu rëy moo ci nekk su dee daganante rek am na yiwu rëy ci nekk waaye nag nekk fii ci biir télé moom di jéem a jàngal jigéen ñi naa leen nii ngeen def ak nii ngeen di def yenn ci jigéen ñi tamit di ko topp di topp yooyu vidéo ak di laaj man nangam nu may def jigéen yoo xam si dem nga ba am kër te dem nga ba dugg kër te xamoo ni nga war a def kay mooy kon bàjjani moom liggéeyatul léegi bàjjani yoo soppi ko ay bàjjani gox bàjjani original yi soppi ko ay bàjjani gox na leen dem rek Sénégal moom gaal gi na ma sa teer fu naqari
bismillah ma yeesalaat ab nuyoo andi ñaareelu bind ci li ma doon waxtaane ci ñi tuddee seen bopp doktooru jeeg ñi noppal jeeg nuñ mën a tuddee seen bopp di jéem a jàngal jigéen ñi biir néegu sëy ni ma ko waxee rek nga xam ne mujj nañ koo def daal xeetu xare boo xam ne moom léeg nga gis sax góor goo xam ne dañuy tourmenté bopp bi fu ne mu dem fa di faju fekk nag soxna si mu yore yaruwul rek waaye nekkul ku tëlee léeg-léeg itam jigéen lu ne mu dugg ci rek ndekete itam kam yor ci boppam mooy ab mala rek mooy moo yaruwul rek waaye moom tam jàmbaar la kon ni ñu bëgg a jël néegu sëy boole ci montre kenn ku ne di chronomètre naan fukki minute ak juróom ak fukki minute ak ñaar fukki minute ak kenn ku ne di wax nga xam ne sax léegi loolu mooy waxtaan wi gën a siiw ci penc mi docteur jeeg ñoo ñu tuddee docteur jeeg nga xam ne soo déggee noonu wax ji rek da nga xam ne ah ñooñu de kon jàmbaar lañu ku déglu rek ña ngay digal jigéen ñi ni ñuy toppee borom kër rek ni ñuy gérer kër rek ni ñuy seere njaboot ndekete biir lal la leen wax biir nekk kaw lal na nga def nii na nga def nii wala yooyu bun fexe ba sunu réew mi tàbbi ci loolu am na ci ay xeet yu ñàkk yar yoo xam ne dem nañ ba nga xam ni wàllu pay maanaam mooy seenug dund te ndekete du ak dund léegi nga dégg sax ko ni dund la fekk du ak dund wax naa ni ci sëy nag la bokk ci sart yi waaye kenn chronométré wu ko ci ay minutes nag islam chronométré wu kenn ay minutes naan la fukki minutes ak ba noppi sax la fay xew jëru muy génn ci penc mi waaye da ngay dégg ñoom ñooñu naan am na jigéen ju ma wax ni ki mu yor de nangam di tudd ay simili kee di tudd naan nangam kee tudd naan nangam su ko defee jigéen ji nooy bopp moom day taxaw di déglu tàmbulee ñàkk dayo mooy tàmbulee ñàkk fu mu yemale boppam léegi yaakaar nag moom kon war naa àgg foofu ñooñ di àgg sëy moom kenn ku nekk rek ni ma wax rek yow yaay seet li la ci doy moom ku naan la del wét li ko juróomi yoon ci bis bi nangam ñëpp daal ànd noonu nañ jàpp ni mboolem ni ñuy jëfandikoo lépp ëppal baaxu ci lépp nag laa wax lépp ëppal baaxu ci kon war na noo gën a mën a yarawaat te montre yi moom nañ ciy xool waxtu julli ak waxtu ban heure lañ war a liggéey ak ban heure lañ war a wàcc waaye di ci natt ab sëy déedéet loolu ñu bëree bëri loolu sax moo leen mujj tëleloo ñoom mooy liñ tëleloo mooy seen bopp dañoo jàpp ne ñoom mënuñu dara dañoo jàpp ne ñoom dañoo tële ñu bari ci jigéen tam dañoo jàpp ni seen borom kër bégul ci ñoom ndax borom làmmiñ yu rëy yi nga xam ne ñoo nekk ci télé bi ñoom di wax te wax naa ko léegi rek am na ci yu bari yoo xam ci góor sax dana ragal jigéen su dee xam na ni yarul boppam ci bànneex ni mu koy ragalee mooy su dee bànneex moom bakkanam ngir mu téye boppam ci borom këram day jafe adultère da koy yomb mooy njaalo am na ci jigéen ñi ñoo xam ne fi mu ne ñàkk a yar seen bakkan a tax mënunoo normal mënunoo toog ni nojj ànd ak seen buumi nafa waaye faaw ñuy falaay te lu ko waral mooy ñàkk a yar seen bopp rek ba dem ba nga xam si wét li ko génn góor dootu leen doy kon jëpp jigéen joo xam si yow góor gi mu ngi lay wax naan la ni nga may wéttalee doyul yëguma sama bopp si yow wala yooyu di la kii soo ko seetee xam ne loolu la teg ci kanamam bu yeboo nga bàkko mu dem yeewi ko soo bañee mu trompé la ndax loolu kan moom jigéen ju dem ba mu àgg ko foofu jafe na lool mu mën a ndax amatul ab yar ba nekkatu fa moo tax mooy buum yi téye nit fa mu koy yemale loolu weesu na ko penc mii nag ñu bokk di penc mi war na noo gën a taaralaatal kersa gi ak yar bi nag bu baax a baax te xam ne nag àdduna bi dafa xëttaloo kenn ku nekk itam la nga gën a foorle sunu borom bi muy tànn dëkk yëpp lu koy noote ba mu accès Sénégal dafa wax ne 96% wala 98% ay jullit la ñuy doon loolu la sunu borom dogal Sénégal kon diine jee waroon a jiitu ci kanam waaye nag moom lañ mu jël ci ginnaaw di doxee sunu xel te léeg-léeg sax moom mbokkum diine di kersa
léeg-léeg moom kersa ci jëmmi boppam moom ñu futti ko def ko yaramu neen ci mbedd mi ñëpp di ko xool yenn xeetu baat yi am na loo xam si képp ku ko bëgg da ngay ut sa cabinet ku fa ñëw nga toog ak moom conseil ko bu dee dafa am ci jigéen ñi ñoo xam ne wax naa ko léegi may daaneel wax ji bu njëkk bàjjana amoon daan wettali jigéen bu baax a baax ci yu baree bari léegi nag bàjjan amatul waaye bàjjani gox moo am mooy bàjjani gox yi nangu nañu doom yi ci seeni bàjjan bi ci des nag mooy képp kuy ndaw nga wattu bu baax a baax a baax ak mooy jaxasoo bu bari moytu ko bokk na ci li ñuy taggee jigéen mu diis lafu sër sunu borom bi muy tagg sayyidatuna Maryama alayha salaam dafa wax ni wa Maryamu ibnata Imran allati ahsanat farjaha sunu borom dane Maryama ab woddukat la woon loolu la ko taggee bi suñ bi di tagg salawatullahi wa salaamu alayhi dafa wax ne wa kulluhum min nikahin la sifa akama xakaasawul ilmi wal axbaari fi siyari wal xakaasawul ilmi wal irfaana fi siyari yonente bi di nettali nañ ko ni ko ay maamam ña cay jigéen dañoo diisoon lafu sër góor ña dañoo dëgëroon geño daawu ñu woon tiim jigéen ju leen lewut jigéen ñi itam mas nu ko si xaj ku leen lewul ba ci nettali boobu Sidi Hadj Maay di nettali Abdullahi ban àndeek moom mu jëm kër Bani Haazim ngir uti ji fa soxna daje nañoo soxna soo xam si nangu na leen a natal ndangami àndaari wurus ngir nu may ko Abdullahi moom sax may ga xëy na moom tegu ko ci sariya waaye lam doon wax mooy waaw waaye kon yoon waa ngi noonu rek képp koo xam si bëgg naa am ci njaboot gu sell bëgg am njaboot gu yaru ndax dafa am loo xam si téere yi du ko jàngale waaye deret dañ koy donnante bu du woon loolu rek sunu borom jëru muy tànn nit ku baax di ko tànnal ay nit ñu baax di ko ci jaarale kon jëru woon muy tànnal kenn ay loolu Muhammadul Busiri wax salawatullahi wa salaamu alayhi ni kon lan tazal fi damaak iril kawni tuxtaaru lakal aba wal ummahatu ma madat fatratun min ar-rusuli illa basat qawmaha bikal anbiyaa ba muy àgg ci xabada iqdu suudadin wa faqaarin anta fihi al-yatimu al-asbaa ni ko mosoo de ñu lay tànnal ay ndey yu baax ak ay baay yu baax loolu ñu ko tagg ñëpp loolu lañ ko taggee mooy salawatullahi wa salaamu alayhi ci jigéen ñi mu jaare jigéen ju ci war a ëmbu maamam ba ki mujjee indi baayam àddina ñu ñëpp kenn masu cee tooñ sunu borom kenn masu cee mooy kon nag mooy gi li ko gën a baril bakkan la bu dee ci jigéen bari waa ne jigéen joo xam si ku diisoon la fu sër la joti woon ci moom yombul waaye benn yoon la juum sàggan dootul mën a bàyyete ak mooy day jug sax di ko wëri am na ci góor ñi ñoo xam si ñu góorgóorlu woon lan wan ginnaaw ak mooy waaye bis la ñuy sàggan ba seen géñoo yolom ñu doxee fa nag mënatuñ koo bàyyi ñooñu ñëpp nag da ciy am ñoo xam ne dañuy dem ba nekk ci biir néegu sëy suñu borom nattu leen soxna ya du leen doy wala borom kër yi ci boppam du leen doy ndax sax gi ne soxoon ci naka sudul noonu waaw soo leen déggee dañuy wax naan ceebu jën bu yàggee mu sàppi la faaw ngay maafe fii di dama daafe di dugg ci jus yi fee jus wu tamarin fee bu bisaab maanaam di wax loolu xam nga loolu moom ak jéggi doyo dëgg la waaw moo tax daal jigéen joo xam ne yaruwul ci wàllu biir nekk yow góor gi yeewi ko te xam ne maanaam kooku réglé wut waaw daa ci gis ñoo xam si suñuy waxtaan ci mbir yu mel noonu day dem ba dañuy fàtte sax rek ni ñoo ngi ci en public yi mel na kuy say di rap yi nga xam ne yow da ngay mujj tiit sax ne moom ba jàmm rek moo xew waaw kon daal docteur Dieg moom ni ma ci xam mooy bu doon bu baax bi baax xëy na moom yu baree bari am na waaye bi baax mooy fexe ba jigéen ñi gën a muñ ba mbaar moomu ñuy togg ci néegu sëy ñu bàyyi ba mbaar mi àgg ñu kerloo ko wala garab googu ñuy jëmbat ci néegu sëy ñu xaar garab gi meññi ñu dund ca meññeef ma kerlu ca ker ga te mooy bañ a yàkkamti sëy li nga koy laaj ci tàmbali gi lépp ñaar fukki at ci kanam loolu koy tontu bu xale yi màggee kon nag ñu bari ci jigéen ñi dañuy yaakaar ni sëy bànneex la sëy bànneex nga dugg ndeke bànneex moom tax ko cee bari waaye moom ab yan la bànneex nga ca biir nag waaye ab yan la ci sart yi la bokk itam waaye du mooy lépp
kon na ngeen delloosiwaat xel yi bu baax a baax te gën a yaruwaat